Sanda lim diam cool ni rek boy dem ben boy la doudi fi ni muy daw boy bi kay baye boy tay ñu rew lañ lay fekk nga tok ñu lay door affaire yi daw boy lañ rew way billahi yow kuma ci may dool mom kuma ci may dool ala door ba lam la billahi nga essay nga ma ko fi jaay di rew rew dem boy boy da ngay lek rek boy dem la fa way ki mo way boy mo do mera wa eh allo wa ko ne ga ni nga de yaay daru mo ba ma ñew jëjël legi ma ñew xaru fofu ci essay